bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Bey moo ñëw di fesal di ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay tey nag le jeudi 16 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fes di daal coowal ëppan bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal ca dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal samedi ga lañ koy commencé mu jëm dimanche wala bokk ca vendredi bi sax lañ koy njëkk a commencé ci fii nga xam ne moom moo di Ndakaaru dîner de gala fi lañ koy amale ki nga xam ne moom mooy tëgg concert boobu di Wally Seck moom moo koy tëgg moom Wally Seck gis nañ ne daal ñu ngi jug ci fukki yoon ak ñett yoo xam ne Wally Seck daal gis nañ ne moom moo koy tëgg moom Wally Seck moom dafa mel ne daal dafa collaboré ak waa Open bi Open boobee daal gis nañ ne muy journée boo xam ne journée bu ñëpp di xaar la muy journée boo xam ne journée boo xam ne mboolem kuy bàyyi am ku bëgg course rek yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax suñ mbokki maliens yi ak burkinabé yi ñoom ñooñee ñëw nañu fan lañ nekk ñeneen ñaa nga ca Sangalkam ñeneen ñi daal dafa mel ne nemmeeku na ni ci yenn écrits daal ca lañ nekk en tout cas lu wér te wóor moom ñoom maliens yooyu daal wax nañ ne daal Sénégal daal sawar nañ lool pour ñëw fi bëgg nañ lool it pour ñëw fi ndax gis nañ ne daal Sénégal réew moo xam ne réew mu man gan la en tout cas li wér te wóor moom CNG bu course hippique bu Sénégal war nañoo jaajëfal Papis Niang ndax daal gis nañ ne at mi nga xam ne moom lañ nekk mooy atum 2024 bi bu dul woon Open bi nga xam ne moom la tëgg kon bàyyi bu ñu ne daanaka benn Grand Prix jaalu fii bu fekkente ne bii ne weesu na ci Grand Prix bi nga xam ne moom lañ fi tëggaloon monsieur Omar Bao bu weesoo boobu daal docteur Bao boobu bu gannaaw boobu beneen Grand Prix amu fii bii nga xam ne nag moom lañ mandargale Open bi daanaka kon daal mën nañu daal daanaka moom mu bi Grand Prix yu mag yi nga xam ne moom moo am ci at mi nga xam ne moom lañ nekk ñan la waroon CNG bu course hippique ñan la waroon ñoo CNG ñoom ñoo ko waroon a tëgg waaye daal ñoom ñooñu daal gisuñu benn yoon ñu tëgg LONASE bi nga xam ne dafa waroon a wàcc ci langue gi ñoom loterie nationale ñoom ñooñee tëgguñu dara Grand Prix premier ministre amul benn yoon boo xam ne déggagul lañ ko ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk première dame waroon a am te gis nañ ne kenn amalagu ko ndax dana am loolee daraa ñu ci wóorul daara bi nga xam ne daana dawal moom it di dawal course yoo xam ne course yu ñoŋ la course yu neex ñoom it seen Grand Prix boobu déggaguñ benn yoon fu mu flotté ñu ne danañ ko dawal Tivaouane ñoom it gis nañ ne seen Grand Prix bi nga xam am ñu jot daanañ ko dawal ñoom it Grand Prix boobu déggaguñ benn yoon ñoom ñuy yàbbe ci ndax Grand Prix yooyu yëpp du àgg faagaagalu ci at mi nga xam ne moom lañ nekk atum 2024 kon Papis Niang bu ko neexee yëkkati loxoom wax ne daal gis nañ ne mboolem ñi nga xam ne doon nañ tëgg Grand Prix yooyu tëgguñu seeni Grand Prix waaye moom daal Grand Prix am tëgg na ko Grand Prix AIBD bu ki nga xam ne moom moo di Sidi Ndaw boobu daal nee nañ dal mi ngi en cours de route ak beneen bi nga xam ne moom moo di Kiran boobu nee nañ mi ngi en cours de route ak yeneen calma ñangaañ yoo xam ne ñi ngi ci biir yooyu ñi ngi nee nañ ñi ngi en cours de route waaye li wér te wóor daal bi nga xam ne moom mi ngi en cours de route mooy bii nga xam ne moo taxaw ñu war koo dawal dimanche le 18 ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk fii lañ yamandi bye bonne continuation. dina kiiwaat. te émission jaabal. te émission jaabal. waa Israël buñ bëggee xam la fa xew diggante Israël ak Iran nañ jël émission jaabal. kon nga li bàyyi sax wax. nee na diggante Israël ba fan. ma ne Israël ak Iran xeex ba ni xeex buñ ci bëggee xam dara nañ jël émission jaabal ak Babacar Mar. ok loolu nag yàlla ko dogal loolu mooy géej gi am na ndox. la meilleure émission. c'est la meilleure émission de tous les temps. émission de tous les temps ak Babacar Mar le pro. tey bi émission fi mu toll nii Mar armé wu na roof na bal yi taxaw na jàkkaarloog box yi nga xam ne président Cheikh Tidiane Niang moo ko fi indi woon doomam ju baax ji ni ko damay roy ci yow gars yi jóg nañu. quatrième course réservé au groupe 1 mu nekk 16 partages sur 100 mètres. gars yi dawal nañ leen seen laaw ñu génnee ko maa ngi seen ki nga xam ne moo di Lat Fatim troisième position moo di Bourama ñu dawal ko mu dal ci ki nga xamante ne moo di laaw ñu ngi noonu si tournoi professeur Sakhir Thiamba Baye Cheikh Mbaye. box yi daa ubbeeku ñu dàq Lat Fatim gars yi yaakaar nday dem mu ñëw toogandoog El Capo ñu dàq Buraax mu génn di daw xel wu rëy waaye Dalinkoor daw na wuti ci ki nga xamante ni mooy Buraax ak Mubarak waaye ki nga xamante ni mooy Aminouma ki nga xamante ni mooy Abdourahim ki nga xamante ni mooy Linguère bi ki nga xamante ni mooy El Capo ñoo bokk fenn fu ñu toog. waaye laaw ma ngi ci kanam ba léegi en deuxième position Arafat en troisième position Lat Fatim en quatrième position El Capo en cinquième position Mubarak. danoo tasaaroo 4-4-3 lañ ko def 4-4-3 lañ ko def. 4-4-3 mais El Capo teel naa ñëw fa si soxla. jërëjëf waaye deuxième position nekk ki nga xam ne moo di Arafat. troisième position ay xaaj groupe bi am xaaj. El Capo di daw
daw wut ci ki nga xamante ni mooy Lat Fatim ak ki nga xamante ni mooy Buraax sama xel dafa dem ci ku baax muy Clédor Sall ngi nga xamante ni mooy doomu Aïssata Tall Sall sama bëgg la dina jàppale di ma jàppale bu ma gisee El Capo sama xel day dem ci moom li El Capo ma defa noonu la mën a gaañ Clédor waaye moo jaar ci arras yi ngi noonu Moubarak moo jaar ci arras bi ànd ak ki nga xamante ni si moo di Ndeye Fama Der waaye El Capo génn na ànd ak ki nga xamante ni si moo di Aminou Ma génn na d'office Aminou Ma génn d'office Aminou Ma génn d'office deuxième position nekk ci ki nga xamante ni moo di diggante Jamra ak ki nga xamante ni si moo di Moubarak génn na deuxième position waaye ki nga xam ne moo jiitu ba léegi moo di Aminou Ma deuxième position nekk Moubarak troisième position nekk ki nga xamante ne si moo di ki nga xam ne moo di Jamra attention Jamra Jamra nga jëlal ma aada baba ga ma xoolal ma aada ma baaw Aminul Muminun la ko sëñ Muntaxa waxoon Basiru Fatou Megi Bam wegej wa càmmiñal xëri ma ca mbay mbay Aminou Ma mu Amar Baawo Junior Aminou Ma mu Zo Baawo Aminou Ma mu Dam Baawo Aminou Ma muy Bokkole Baawo génn na sunu yaay Aminata Baawo Amar Baawo Junior ma lal ta jaay Aminou Ma gaa yang koy dàq waaye mun nu ko jot gaa yang koy dàq waaye mun nu ko jot gaa yang koy dàq waaye mënuñu koo jot tey bi course Babacar Mar 200 bi nar na metti ci diggante Aminou Ma si moo di Ndeye Fama raw na leen ak Moubarak raw na leen Aminou Ma raw na leen deuxième Ndeye Fama raw na leen troisième Moubarak yàlla du fay wax bàyyi raw na leen